mbokk yi kon koor gaa ngi ni occasion la ndax ñu mën a génn mooy ci lëndëm yu ñu nekk ndax mën a dugg ci leer bu ñuy yóbbu aljanna ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ku nekk xam boppam bàkkaar yi bari na subhanallah yàlla mu ngi ñuy suturaal guddi ak bëccëg. Il est temps qu'on revienne vers Allah subhanahu wa taala. Il est temps subhanallah que ñu delluwaat ci yàlla amaat pudeur jéggalu borom bi subhanahu wa taala profito ci koor gi bu koor gi ñëwee ba romb te yàlla jéggalu la kon perte nga yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci minbar jibril ne ko neel amin mu wax ñetti amin bokk na ci amin yi saxaabi bañ ko laajee radiallahu anhum mu ne jibril de moom ne koo xamante ni fekkee na weeru koor ba weeru koor jeex te jéggaluñ ko kooku noonu de mooy ku perte ki neel amin yàlla nañ ci yàlla musal mu ne amin. kon mbokk sama weeru koor gi na nekk weer boo xamante ni weeru décision la ci yow nga xam ne da ngay génn ci ay habitudes yoo amoon ci lan mooy que ci bàkkaar yoo xam ne yàlla rek ko xam yow ak yàlla rek kon tuubal dellu ci yàlla jéggalu borom bi subhanahu wa taala yàlla boole la ci ay xaritam. soo gisee nit ñi nar a tardé mooy que ni ba aljanna wala boog nit ñi nar a tardé duñ dugg aljanna bàkkaar la boo gisee nit ñi yéex di am ay mujj bu ñaaw bàkkaar moo ko waral mbugalu bàmmeel bàkkaar a ko waral bés penc ci gën a ti metti bàkkaar la. kon nañu tuub gaaw dellu ci yàlla jéggalu yàlla di bari looy def askar booy dox boo tëddee foo nekk del bari looy wax astaghfirullah astaghfirullah yàlla na yàlla yërëm ñu jéggal ñu amin ya rab.